cër ñu bayil nga nuyo ko mbokk ya jëm ñu salaamu alaykum mbokk jëm ñaajo mbokk njarxañ ñu ñu jiar ñep kenn ku nekk ci président di wax ci turu ci turu jeunesse njarxañ jeunesse jëm ñaajo da xamni manam ñun dara ñoro ñu luddul avancement njarxañ ci turu jeunesse bi yépp nak lay wax di len wo nak di wo ñep jeunesse nañ ñoy japp da xamni manam avancement njarxañ mo ñu taxa jox nañu xamni njarxañ ñun jeunesse bi ñokoy teyel suñu loxo manam te kenn duñu yaxal lool man damay inviter ñepp di inviter ñepp nañ ñoy japp liggey bi nak gis nga ni mu démé wax deug yalla dañu bax rek dima tuddu mais lepp dama nan dama koy délo lepp ci jeunesse njarxañ diko délo lepp ci wa njarxañ di gëreum particulièrement avant tout d'abord est-ce que meuna ñoo xam lan mo la motiver ba nga amé bi taxaway nga taxaw bo meuna dajalé jeunesse njarxé jëpp autour de toi bon ñu motiver du lenn luddul di génn ci biti di gis yenen koñ yi ni mu mel di gis yenen dëkk yi ni mu mel di am ñu may andal ñu liggéey ku ci melni naat mu nekk nit ku baax ko xamni ci ni manam daf ñu yéene ñun wa jeunesse njaxat mu nekk ko xamni tay ji mo joxe yi nga xamni ci ni mom lañuy dund ci njaxat mais tamit paré pour japp lañu ci lool tay lam ma waxon man gis na ko ndax def nako yombalal nañu suñu liggéey jappalé nañu té inshallah ñun mom bon ay gor lañ particulièrement ben ci man waxna ko nena ko bu boma jappalé xamal nit man tamit dama lay jappalé lool bu mako neub kenn té parana pour jappalé ngir xat parana pour jappalé jeunesse ngir xat yépp man nak limay wax moy nañu ngir xat nañ ñun ñëpp nañu bolo ñu and doon ben ñu bolo xamni manam li ci suñu kanam kenn manam kenn diñu ko fajal ku du suñu bok ku ñu jappalé dañ lay jappalé man manam non la mel di gëreum nak jeunesse ngir xat yépp Ibrahima Faye wax na lepp dañ leen di gëreum di leen tante di leen ñaanal quoi parce que ay grand yu mat grand lañ ñi ñi accompagner di ñu jappalé di wo tamit xalé yi Moussa Diouf bon dama koy wo ñi ñepp lañ ñew ñu japp ñu liggéey suñu koñ dañ japp lool dal bon la am luma ci wax da xamni manam ñun dara ñoruñu dara yëkëti ñu ñax amuñu ci benn intérêt soxlawuñu poste soxlawuñu dara li ñu bëgg moy ñu ñax avancer dara taxuñu taxo dara ñoruñu luddul lool dara ñoruñu luddul lool ñun ñax avancer ku dugg ci dëkk bi dina xamni jeune yi bolo nañ and nañ doñ benn di liggéey pour cinq koñ lool dal mo ñu taxa juk tay manam bon taxaw nañ ni suñu ginnaw nak mom passé nañ ko tay ji li suñu kanam lañuy xol li suñu kanam inshallah dinañ ci taxaw def ci niñu mën ba avancement am jaxal di gëreumat nak monsieur le maire dama koy gëreum ndax tay ji bon bu ko neexon mën na ni bon du duggu ñar xaj bu ba duma ci mën dara te tay mën nañ ni ma ci da doon wax rek te lamuy wax de mais dako daf mako wax ba pare manam mu confirmer ko kon dama koy gëreum diko sant ci lolu di ko xamal nañ ni ko njaxal bon ni Allahu bok man mom pare na pour jappale ko ndax def na man la bis kon dama koy jappal luma man dina ko ci def inshallah waaw jere ngeen jëf mbokk yi lan la won lay jëlalon tay ci lancement association bi nga xéccé sunu